njëkkal war àddunaay sandam bala la war dëgg la nax ba war la rekk kay lii njëkkal war àddunaay sandam bala la war dëgg la nax ba war la rekk kay lii ku mu àndal lu mu yàgg yàgg dalay war njëkk ko war mu rus ba dee di setiital war na ñoo xam ni ñoo la ëppale kàttan ëppalay mbir te seeni mbir ëpp seen war na ay waliyoo ki buur wari kàngam war na baadoola war julit war yéefar maam Yaasin maam wetal nga noo maam Yaasin Jaal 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 wetal nga noo Yaasin Jaal àdduna yaa xamoo ku baax fi taxaw saw melokaan amul solo maam Yaasin Jaal suma doom yàlla jee maam Yaasin Jaal wetal nga maam Yaasin Jaal wetal nga baya fiya sa dem gi daal yow la nu xam fu ni jëlee ti xel mu dal ay boy bay afiya wetal nga bu yëglu woo fi des wallahi kon nax nanu moom ñu des fi ñun ku ni defal bay boy bay afiya ka baax àdduna yaa xamoo ko baax fi taxaw
melokaan amul solo Bayafiya jooy naa ko jooy man ñàkk naa jant la moom moo tax mu moor leeru bi deew yi Bayafiya demam gi daal ma wax li tax danoo bëggoon ñu am ngërëm ba am alal Bayafiya su ko defee yëkkati leen mu defar baay li mbébétoon a ngi àggul na Yàlla bu lu gën ci moom defam ci ñun dellu na ca baay ba Falilu Bayafiya na Yàlla bu lu gën ci moom jëfam ci ñun dellu na ca baay ba Falilu Bayafiya sunu baay wetal nga nu wetal nga nu baay wetal nga nu wetal nga ma baay wetal nga nu Bayafiya xajoon nga fee mu Falilu Bayafiya xajoon nga fee Falilu Bayafiya